noo ngi lay ñaan nga feeñal sa yëg-yëg ci vidéo bi te bu dee vidéo goo bësal fii ak fii ngir lépp lu ñu dugal nga mën cee teel a jot. xam nga liy wane ne Amérique peese na mbir mi ba xam ne woyofut mooy bi une semaine desee ci attaque bi mooy attaqué bi ñu attaqué Xaasim Souleymane yi cortèsam ak faat ñooñu mu àndaloon bi ci une semaine desee am na benn munawaraat askariya benn manœuvre militaire boo xam ne Siin ak Russie ak Iran ñoo ko séqoon ci baxru Qaswin boobu dañ doon tàggatu ci wàllu militaire ak di isin seeni ngànnaay di xool nuñ boole seeni doole loolu une semaine lañ ci teg attaque bi am nga xam ne kon Iran moom lañ attaqué mu war a fayu waaye su duggoon ci guerre bi du ci wéet te Russie mooy deuxième puissance mondiale ci wàllu militaire mooy réew mi gën a taxaw ci wàllu ay armement ginnaaw Amérique daanaka Amérique ëppalewu ko lu bari bu dee Siin fekkoon na mu am ak problème Amérique parce que société mi mag yi nekk biir États-Unis yépp am na ci yoo xam ne Trump da koo tëj am ci société Siin yoo xam ne dañ leen a teg ay taxes yu diis ba seen marchandise mënatu faa dugg nga xam ne loolu ñagas-ñagas la bu doxoon diggante Siin ak Amérique bu dee Poutine ngànnaay yi muy defar di ko jaay Amérique da ko ciy gàllankoor Manzuma S-400 bi mu ko bëggee jaay Turquie dem na ñetti weer yoo xam ne procès bi mënta jàll ba mujj Erdogan moo mujj fippu ne day jënd par la force Russie doot ko jaay libéré ko kon ñoom xam nañ ne buñ duggoon ci xeex bi danañ ci wéet te Amérique ay alliés amuñu doole mën a duma kenn ndax néew doole tax ñu ñëw ànd ak Amérique te bu dee Iran alliés yim àndal kenn ku ci néew doole amu ci bu dee Russie néewul doole bu dee Siin néewul doole te kàttanu Iran ak Siin ak Russie bu ñu ko boolee Amérique mënu ko résister te fañ bëgg a taal guerre baat foofa dafa am ay intérêt yu dul jeex guerre tàkk fa annoncé wu ko lii mooy li tax ñu tàllal loxob jàmm jeexal coow li dalal ko mu sedd guyu ba mel ne dara mësta xew li mu wax nii di wane ne daa tàllal loxob jàmm Iran loolu du dëgg de entourage bi ñoo ko bàyyiwul ci guerre bi ndax ñoom bu Trump amee ndox gu toll ne taal guerre ci Moyen-Orient nga xam ne daanaka Moyen-Orient muy Sarqal Awsat mooy tool yi Amérique ci àdduna bi fa lay jële pétrole am fa lay jële gazam fa lay jële jamaam fa lay jële oram fa la am ay base militaire am fa la ay suqam daanaka nekk muy Arabie Saoudite ay Koweït ak ay Imaaraat ak yu demee noonu fu mel noonu moom bu amee ndox gu toll ne bëgg faa taal guerre te taal fa guerre li ci gën a gaaw mooy guerre ak Iran rawatina place boobu ñu taxawee liñ naan boromu caq du xeex ak borom baatu neen caq boobu Amérique takk Russie da ko soxla Siin soxla ko ñoom fi mu ne coow li muy bari kenn déggu leen ci dañ doon xaar rek songoo am bañ mën ko exploiter su ko defee Siin jàll nekk première réew puissance ci économique su ko defee Russie mën a jàll nekk première réew puissance militaire loolu lañ doon yóotu américains yi duñu ay dof peese nañ affaire bi ba xam li muy ni mu toll ñu woote jàmm bàyyi affaire yi mu sedd ba àdduna ba léegi amul kenn ku mas a yab Amérique yab gu toll ne tiireel ko 20 missile ak ñaar ci base militaire am 20 missile ak ñaar yoo xam ne benn missile bu ci nekk day daw 800 kilomètres missile yi Iran tiré démb moom la ñuy wax balistique benn missile bu ci nekk juróom-ñetti téeméeri kilomètres lay daw ñu wiise ko ci Aynul Asad roose ay bal ba yàlla jàmmal leen ñëpp jàpp ne bu ñu xëyee Amérique ci guerre lay yann mu xëy na mi ngi woote jàmm loolu ñëpp xam nañ li tax de li tax mooy peese nañ affaire ba xam ni mu toll xam nañ ne xeex la boo xam ne Iran koy tàmbale
waaye siin ak riisee koy àggale yëf yi loolu la